asalaamaaleykum wa rahmatulah di ñëwaat ak yéen ci jotaayu xam-xam yi faral di am ak yéen di ci am mbégte ñu koy wax ndax bëgg rek képp ku xamul nga xam. macha allah waaw incha allah. sëñ Babacar dafa am benn mbir moo xamante ni dafa mel ni phénomène la ngeen Sénégal ci àdduna bi sax laay wax muy awra bu gàtt wala awra buy dellu. sëñ Babacar est-ce que loolu agsi na ba sa biir kër yow mi nga xamante ni fàccal nga. waaw loolu moom sëriñ si yëpp sëriñ si faj yëpp cas yooyu dañ koy rencontrer chaque fois ndax daf ci am loo xam ne mooy waral nit ki awram di gàtt benn su fekkee ne bi mu nee xale da daan dañ ko daan bàyyi xam bu njëkk xale yi dañ daan foog ci suuf di raam du ñu la solal silip dañ lay bàyyi nga nekk suuf si bu ko defee am na ñu daan wax matt koy benn gunóor la bu am ñaari kepp bëri na ñoo xam ne bi mu leen màttee seen awra màggaatul noonu la toll awra liir lañ yor wala awra xale am ñoo xam ne ñoo ngi ko jëlee ci bi ñuy am na ñoo xam ne bi ñu gënee ne xale mooy ñu daan sàcc awra xale yi aw say daan ñëw nuyu la daal di yóbbu sa awra bu ko defee bu ñu la ko delloowaatee dootul màgg wala ñi nga xamante ne dañ leen seen mës a gaañ dañ si gaañ soit ñu tëju ci yéeg si garab gaañu si wala ñu dóor leen ci bal ñooñu tamit seen awra dootul màgg ak nga xam ne moom seen awra màgg na waaye dafa dellu lu mel ni impuissance da koy def ñi am impuissance seen awra dafay delluwaat bu mel ni awra gone parfois ñu ne parfois seen awra day yokk parfois mu wàññeeku waaye bu yàgg ba yàgg te dem ba day dellu ba tuuti ba nga xam ne daanaka nit ki mën naa xool ni sax du ko gis day mel dafa réer juróomeel bi hémorroïde tam dina delloo awra ndax xam nga anus dafa communiquer ak awra góor bu ko defee bu nit ki amee hémorroïde interne externe day dem ba awraam day tuuti da koy delloowaat yii yëpp dina waral awra góor gàtt. sëñ Babacar tey jii nii est-ce que loolu bu ku mu dal mën nañ koo saafara loolu. waaw loolu dafa dul gaaw nag ndax nit ñi dañuy bëgg lu maanaam loo xam ne ni jooni jooni lay doon waaye loolu nekkul jooni jooni xam ku mel ni tey ku am impuissance ñun bu ñu ñëwee si ñun moom loolu jooni jooni lay doon mën nañ ko faj ci saa si mu daal di deñ même bu doon ay at la ko dal dañ lay jox garab benn fan mu koy naan mu deñ incha allah mais bu dee wàllu yokk nit ki mën na ko jël ba 1 mois 2 mois mu door a toll li mu bëgg mën na ko sax romb. ci 2 mois 3 maanaam durée bi nga xamante ne fa lay yem pour mu àgg fu mu jëm est-ce que dépassé na 3 mois. waaw ça dépend ci kooku awraam nu mu toll am ñoo xam ne fi ne nii tey bu ñu sumee ko nga gis leen nii lay toll maanaam nii lay toll ndax awra tey bu normalé nit ki bu bosam jógee nii lay def maanaam day natt ñaari loxo mais su fekkee mënul egg foofu ci góor loolu normal bu ko defee dafa maanaam day laaj su fekkee ne ñun am nañ composition boo xam ne dañ koy def di ko jox nit ñi ci wàllu ay garab yu ñuy composé bu defee nit ki dafay bool ak meew di ko naan am beneen boo xam ne da ko ciy diw am na sax suba boo xam ne bu ñu la ko joxee nga ko ciy diw nii di ko ciy diw suba ngoon da ngay jég si ak gis mu toll lu la neex waaw am xam naa dinaa baaxee ci fin émission bi tam benn kii maanaam jëm ci wàllu góobe. mais sëñ bi balaa ñuy àgg si li ngay baaxee nit ñi dañoo bëgg leeralaat foofu tuuti est-ce que li nga xamante ni moom mooy yokk ngóor da nga koy joxe muy wàllum garab est-ce que garab la boo xamante ni ci àll bi ko jëlee wala loo est-ce que mën nañu xam garab ba façon ban nan la lu ñuy naan la wala lu ñuy diwoo wala lan lay doon. waaw yokk moom il faut que day nekk loo xam ne da nga koy naan di ko diw. ñoom ñooy ànd ñoom ñaar. te loolu lépp wàllum garab la. wàllu garab la mais nag bu dee ci wàllu boobu am na loo xam ne jógewul nag Sénégal. dañ koy jéggaani di ko ci boole. bu ko defee fexe rek di am loolu lu ñu la jox ñu ko ciy diw. di naan affaire bi di ko boole meew bu tàng da ngay jéggi si ak mu toll ni comme ñam bi. te loolu du la gaañ du la wàññi dara daal. naturellement lay ñëwee naturellement maanaam lu naturel la. loo xam ne day mel comme looy lekk wala comme looy naan xam nga li ngay lekk du la wàññi dara. ceeb wala fonde. wala yooyu du la wàññi dara. waaw bii itam noonu du wàññi ni ki dara.
macha allah même am nañ sax loo xam ne moom pour jigéen ñi la. jigéen ñi xam ne dañu bëgg a wenn. wala bëgg seen taat yi gën a rëy. waaw am nañ ci wax ne pour ñoom la. macha allah xaloon naa loolu dañ ciy ñëw ci beneen émission comme que waxtu bi dam nañu léegi dañuy bàyyi nga wax ñu li nga xamante ne moom ngay may doomu aadama yi ñu tàggatoo ak beneen émission incha allah. waaw xam naa comme jotaay bi dafa kii gàtt. dañu bëggoon a joxe njariñ ci goowe waaye xam naa buñ dellu siwaatee wala képp ku ñu woo dana la ci baaxee loo xam ne maanaam boo amul million sax danga ñu koy attana jox ndax am bu mu am solo ci wàllu góor boo xam ne nii awram mënul jóg wala awram dafa tuuti. maanaam ki awraam mënut a jóg ak ki awraam tuuti waaw maanaam danga beneen émission dañ ko may loo xamante ne day baax ci moom. waaw dañ ko bëggoon kii tey waaye xam naa ku ñu woo rek dana la ci leeral jox ay kii incha allah. incha allah ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ñu nga xam ne ñooy sànq. waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu di leen dig jox daje ba beneen yoon incha allah ci yeneen i jotaay.